salaamaaleykum mbokk internet Africa Press 24 comme niñ leen ko waxee woon rek mu mel ni ñu ngi jëm ci li nga xamante ne nii mooy dernier virage wu campagne électorale bi nga xam ne ñu ngi koy amal législatif 2022 la ñu wax au soir du 31 juillet ku ci nekk rek yaa ngi doon xëccu sa côté ngir am li nga xamante ni mooy ndam mu mel ni nag démb clôture la woon ci li nga xamante ni mooy parti politique yi ñu gis ne tey ñi nga xamante ni seen coalition bi wala seen parti bi dañoo defoon caravane bu mag daal di dem ba tolloog Fass ñu gis ne nag jur na coow bu rëy a rëy ba tax na réseaux sociaux yi depuis démb ba tey nit ñi ñu ngi koy waxtaanee comme que nag xamuñu exactement lan mooy version des faits il faut que ñu ñëw rek indi leen li nga xamante ni mooy ay leeral ndaxte ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk si fii ñoom ñoo teewoon li nga xam ne mooy micro central bi ñu déglu leen rek ñoom ñu indil ñu ay leeral ñu ngi leen waaw ñu ngi lay fay bu baax Lalla ñu ngi lay fay di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp di la ziar bu baax waaw li nga wax loolu dëgg la démb man ak sama waay yi wax dëgg yàlla ñoo toogoon ci oto sono bi lépp fa la ñu fekk ñu ngi dégg nag version yu nekk ci internet yi parce que am na site bu publier ne waa Grand Yoff ñoo romb dagg drapeau bi te affaire bi demeewut noonu ñun li nekkul affaire u Zarko Ada Fass suñu leader lañ àndal di campagne xam nga di wax ci moom ñu romb xam nga ñoom ñu ñëw indi fa affaire u Zarko Ada Fass xam nga ñun Grand Yoff lañ dëkk mais waxuñu fa sax waxu làmb waxu politique lañ doon wax di wax ci suñu leader ñu jéegi-jéegi ay xeer di jóge fu nekk di ñu dal ñu commencé ñu xaañ ay xeer songuñu xam nga gaañ ci ñun ñu bare bare dajji suñu oto yi xam nga yenn xale jigéen yi ñu dañ doon agressé daal ñoom waa Fass yooyu ba billaahi ñoom ñoo doon agressé ñun du ñu ànd ak ay jigéen ba pare nag suñuy góor di leen agressé ñun ñuy seetaan loolu ñoom ñoo lépp ñoom ñoo ko def xam nga lépp ñoom ñoo ko def gaañ leen si ñun ñu bari am na ñu jam xam nga am na ñoo xam ne ay xeer lañ leen dóor yàq nañ oto yëpp te loolu rafetul ñaaw na torop xam nga loolu nag mun naa jur leneen ndax tey loolu Grand Yoff yëpp jot nañ ci te maanaam munoon na bañ a demee noonu amaana sax am na ñu dëkk Grand Yoff Zarko Ada Fass ñoom mun nañoo faral Ada Fass xam nga am na ñu dëkk Fass Ada Fass Zarko ñooñu mun nañoo faral Zarko xam nga affaire bi nekkul woon affaire du làmb ñoom ñoo ko ñëw jël motiver ko foofu ay affaire bi Ada Fass la bu nekkee Ada Fass suñu yoon nekku ci xam nga loolu ñu def nag metti nañu xam nga suñu oto yu ñu jël yàq ko metti nañu torop te loolu noonu ñu def gis nga ay du yem ci bopp borom te waa Grand Yoff boo leen di lebal leen lu baax loolu moo gën a rafet lii mun naa jur leneen ak leneen. ñun xoola ñun du ñu dem ba ko ñu non non ñun duñu dem ba ko ñu jàmbur di tooñ xam nga ñoom lépp daal ñoom la mais yàlla nañu yàlla àtte ak ñoom xam nga tey loolu Grand Yoff waaw bari na am na ay jigéen yoo xam ne sax gaañ nañ leen doo tax góor du tax rus di jël xeer di ko sànni jigéen mel ni amoo sœur seen kër xam nga loolu dafa ñaaw di dugg ci oto yi xam nga di nangu alalu xale jigéen ñi xam nga am na loo xamante ne daal rafetul xam nga ñun nag ñu ngi koy ñaawlu ñun. xoola xam nga ñoom ba ñu commencé xaañ xeer xaañ nañ lu yàgg mais nag ku bëgg dee fépp xam nga après ñun nag ay góor lañ ñu commencé xaañante ak ñoom ay xeer xam nga mais da looy gën a xaañ xeer ñu ngi mel ni ay sax ku nekk di génn seen koñ yi di ñëw xam nga liir yeeg paa yeeg maire yi ñëpp ci xeex bi fu nekk la ñuy génnee xam nga di ñëw loolu rafetul instant bi nag ñun Grand Yoff lañ dëkk loolu képp kuy xoola loolu collectif la daje nañu parti yu bari parti bu ñu romb mu tàllal ñu loxo ñoom ñu tàllal loxo ñoom nag ànduñoo kenn seen koñ leen toog xam nga ñu romb leen ñu naan ay affaire bi Ada Fass la Grand Yoff dara kërëb commencé for ay xeer duñu ko xaañ xam nga maag sa waaye ñoo toog ci sono bi xeer boobu noonu jógee ci balcon bi ñëw man pour man dëll la pour man da doon taw dëll loolu bu ma daloon kooku du ma rey xoolal yëfu soxor yooyu. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Africa Press de 24 donc di rafetlu interview bi nga xamante ni moom ngeen def ndax lépp sur le cadre de bien faire la lépp intérêt Sénégal la donc démb li am Fass wax dëgg yàlla ñun ñaawlu nañ ko
rafetlu wuñ ko benn yoon parce que buñ nee politique débat la buñ nee politique ay idée la buñ nee politique programme la ñun dañ fa romb parce que Fass ci Dakar la bokk ci 19 communes yi la bokk kon ñun am nañu droit suñu leader nekk tête de liste département de Dakar ñu dugg biir Fass parce que am na ñu ñuy bégee noonu lañ ko jàppee donc ci cadre de fair play la ñu duggee secteur yëpp ba yàlla na mu defee ñu egsi Fass bi ñu egsee Fass tamit suñu programme lañ nekk man ak Patin ñoo yor micro bi di expliquer ñenn ñi di distribuer ay spécimen ñenn ñi di joxe programme yi donc jékki-jékki nañu sentir ni booy ñoom peut-être arrangé wu leen parce que leader bi Grand Yoff la dëkk donc quand on parle de Grand Yoff ñoom ñu jàppee ko ci idéologie lamb idéologie bëre te ñun loo bëre taxuñoo woon jóg biñ fa ñu nekk nañ Fass ba génn fa waxuñu fa Zarko waxuñu fa Ada Fass mais ñoom bon nga baal ma ci kàddu gi ni mu koy waxee xale yooyu con qu'ils sont parce que yëfu dof la nit ñëw politique yow nga jàppee ko affaire de lamb kon donc yow amoo maturité donc seen manque de maturité moo tax ñu doon jël ay wax yu ñaaw ay saaga di ñu non du affaire de réeroo mais affaire de nit ku yeewul la ñun Grand Yoff lañ jógee kii Grand Yoff la dëkk man Grand Yoff laa dëkk ñun ñëpp xam nañ Zarko suñu frère la donc mënoon nañu ci micro bi ne yéen ak ñun dañoo war a bëre ñu ngi waajal mais waxuñu ko fa donc ñun dafa am objectif bu ñu taxoon jóg objectif bi c'est juste ñu lancer le message askan wi dégg ko xam ne lii mooy suñu programme lii lañ bëgg le 31 juillet donc nit ñi votel ñu point loolu kese la woon mais ñoom ñoo xam ni seen koñ lañ leen fekk ñoo ñu gën a maîtriser koñ bi ñu semer le bordel quoi comme ni ma ko mën a waxee def yëfu xale def yëfu immaturité donc loolu erreur bi ci ñoom la waaw ndax ku yor micro di wax di sensibiliser jékki-jékki ay saaga di ñëw jékki-jékki ay xeer di ñëw comme Patin ni mu ko waxee xeer boobu noonu comme ci daloon ci maag moom tey bar sax nga yeewoo donc qu'on se dise la vérité donc ñoom nañu am fair play yu xam ni ñun campagne moo ñu fa yóbbu woon làmb yóbbuñu fa bésu làmb ji nag ñoom la ak supporters yi ñoom la ak ñi amateuru làmb yi man peut-être est-ce que dinaa dem làmb wala kii est-ce que dina dem làmb donc loolu affaire de làmb la mais affaire bi ñu nekkoon démb li ñu fa indi woon c'est juste débat politique la woon sànni nañ ñu xeer toj nañ suñuy oto jam nañ suñuy nit agressé suñuy jigéen nangu seen ay téléphone mais faute à qui mais faute à eux ñoom waa Fass donc li ñu leen di wax leen rek la mooy que nañu am maturité nañu yeewu ci àdduna non ci moment non fayu ak ñàkk fayu ci moment wu tàng-tàng bi ñun fayu nañ parce que sànnante na ñoom xeer mais ñoom ñoo ñuy dominer loolu dañ koy wax moom laa la wax non dinañu xaw a rey ndax xam nga lu tax ñu ñuy xaw a rey ñun dafa am lu ñu yóbbuwaale li ñu yóbbuwaale mooy dem def débat politique sensibiliser nit ñi waxtaan ak askan wi yóbbuñu arme du xeer du pompe à gaz du paaka du jaasi du dara parce que demuñu woon champ de bataille ñun bataille psychologique lañ demoon defi waxtaan ak nit ñi sensibiliser nit ñi loolu moo doon suñu objectif loolu moo ñu taxoon a jóg donc si que bu doon guerre lañ doon préparer dinañ armé wu dem suñu armure récupérer suñuy arme dem pour guerre yi mais tel n'était pas le cas dañ demoon pour waxtaan ak nit ñi ñoom nag ñoo ñu préparé xam ne peut-être leader bi Grand Yoff la dëkk dina fi jaar ak ay nitam ñu jël seen balcon yeeg seen kaw terrasse yeeg seen kaw étage yi jal ko ay xeer romb nañ ñu ñuy sànni mais nit ku la préparé moo la gën a pare bañ nañ ba ne préparé moom ñoom dañ préparé xeex. est-ce que dem ngeen def déclaration genre ñi gaañu dem ngeen police wala gendarmerie wala quelque chose parce que tamit comme ni ngeen ko waxee lépp Sénégal la. et que tey ay du yem ci boppu borom comme ni ko Patin waxee. donc est-ce que dem ngeen def ay déclaration comme police wala gendarmerie wala koo xamante ni mun na intervenir. merci donc bi loolu xewee. li sunu leader def mooy jël éléments yi nga xamante ni gaañu nañ malgré bëri nañ man mënuma sax compter nombre bi mais bari nañ dëgg la yàlla bëgg bari nañ trop mu jël ñii mu yóbbu leen hôpital Fann ñii mu yóbbu leen SAMU municipal uniquement pour lan xam seen wér-gu-yaram ba pare après nag leneen li ci des moom procédure am la moom moo koy continuer parce que moom mooy nday yi seex mooy tëddee njaaxaanaay mooy suñu kilifa moo ñu ko affe ñun ñëpp loolu noonu moom mooy def continuité bi mais ñun am nañu droit pardon waxtaan ak askan wi am nañu droit tamit mettitul li nga xamante ni moo fa xew démb arrangé wuñu ëllëg seen leader day ñëw Grand Yoff ëllëg kenn ci ñoom day dugg Grand Yoff donc am na nu mu waroon gën a mën a demee pas que ni mu amee donc loolu la demee quoi. te politique non violence la ñu wax je pense que nii ñoo ko déggandoo et que internautes yi xam nañ version des faits bi peut-être ñu bàyyi la rek nga tàggu internautes mais nag kii nee na fayootoo lañ bàyyi fay. waaw non c'est que dama am lu ñun dañoo am lu ñu metti démb parce que xale jigéen ñi nga xam ne nangu nañ seen bagage yi loolu
man sàcc laa koy jàppee sàcc mais nag yàlla baax na li ma la waxoon ñun Grand Yoff lañ dëkk Grand Yoff lañ juddoo Grand Yoff lañ màggee Grand Yoff lañ yaroo diggante Zarko Ada Fass Pikine ak Fass ak a sore nga war a jógee Fass dem Pikine ak a sore di nga fay 1500 ñun 100 francs la ñuy fay dem maa ngi nuyu ñëpp. mais yow kon peut-être su ma la déggee yéen bàyyi woole. non non ngeen pare pour fayu pour xeex parce que sànq dégg naa nga ne oto bu jaar ci foofu ngeen wandal. non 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 ñoom ay jigéen ñooy dem stade duñu leen def dara ñoom nañu romb ak jàmm ñu tàccu leen wan leen fair play. li ngay wax ni dara leen. non non bàyyi nañu romb rek ñu fair play leen nañu romb rek ñu fair play leen xam naa ne daal Fass ak Pikine sori na loolu di nga fay ñett téeméer balaa ngaa egg ñun 100 francs la ñuy fay egg. comme niñ leen ko waxee woon rek mu mel ni jéye bi nga xamante ni amoon na fële ca Fass juróon na ay blessé yu méttee métti ñenn ñi nag ñu ngi ci fii li nga xamante ni mooy hôpital ñu hospitalisé mais am na ñoo xam ne tey génn nañu malgré seeni blessure ñu daal di waxtaan ak ñoom rek ñu wax ñu mbir mi nu mu demee ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum waaw ñoo lay fay bu baax ah affaire de moom leen la dëgg la tamit mooy loolu mais booy gis na man moom lu may wax bariwul leen laa ni wax gis na góor yàlla boo demee ba jël décision di xeexal say moromu góor bu si dugal jigéen parce que def nañ amaana def nañ loo xam ne jigéen yi man Ada Fass amul lu ma koy wax ñun Ada Fass du fii ñu ne moom nekkul politique sax moo ñu boole làmb mooy boole incha allah non jamuñu ma parce que daa am benn xale bu jigéen bu mu noonu lii léegi si laa ñëw nag di si dugg si la ma gaañaale nag mais jaasi la waaw parce que ñoom ñemewuñu dañ leen dóor ba dàq di leen ba ñu dugg seen kër nangu seen alal dara boobu maa ngi seen dalaa ñu bàyyi kon ñooñu bu ñu taxawee di dem si net bi di yàq suñu der jërëjëf mais ñun amaana ñun champion bu ñu doon moo tax ñu jóge fa man maa ngi tudd Alseni waaw mais amaana nag sa ñoom ñooy si net yi nag amul lu ñu waxul nee nañ ñu ay yambar nañ ay mais góor yàlla amaana du bette ñun bu neexal ñoom barki alxuraanu karim ñoom ñëpp kenn dund ñoom ñëpp kenn dund mais ñoom ay tapet nañ tapet moo tax ñu ñëw ba seen biir koñ bett ñu ba pare ñu noq leen ñuy daw man ñoo xaw a rey billaahi wallaahi talaay seen mbër dama man si boobu maa ko daaxaj ba mu daw billaahi wallaahi dugg si ay mariage ñun fair play mooy bu ñu bëggoon no violence seen jigéen yooyu nekkoon si base bi sax duñu am problème. maa ngi tudd Nino waaw fii lañ ma gaañ nag waaw mais xeer la quoi xeer bi daa ànd ak benn genre fer léegi bañ koy sànni avant ma dal si loxo teelu ma ko gis sax non xaw ma exactement mais booy Fass la parce que waaw ñoom lañ doon jàngoon dal waaw te wax bi tamit du bëri ñun amul lu ñu wax ñun politique lañ doon def xam nga bëggoon ko jaarale si jàmm comme que nii lañ ko bëggee nag fu mu yem neex pour moom mooy loolu doomu Grand Yoff delloo ginnaaw. non ñun boo ñu xoolee xam ne doxuñu si violence parce que nu ñu demee rek nga xam ne ñii demuñ si violence boo xoolee ñii politique ñëpp ñu si bëri bu ñuy dem dañuy gànnaay ba mool mais ñun ñëpp boo xoolee kenn gànnaay ñun xeer yu ñu doon sànni moom lañ doon jël di ko delloo nga xam ne ñii kon bu doon violence kese ñii violence taxu leen jóg. xam nga li ma si gën a metti ay ñoo xam ne ñoo ànd ñoo ñu tayle ñooñu tayle waaw parce que ñooñu espionné parce que ñoom ñoo nekkoon ci kanam ñoom ba ñuy xeex ñoom ba ñu lee ñoom ñoo bloqué yoon bi parce que moo tax boo gisee sax ñoom booy Fass am fit jël si vidéo suñu kaar boobu benn góor yàlla nekk si woon boolo bu nga ko waxee ne ay góor yàlla ñoo si nekk day waxuñu dëgg barki alxuraanu karim benn góor yàlla nekk si ay jigéen ñoo si nekk ñu fekk fa ay jigéen def leen lu ñaaw nag loo xam ne ba tey mooy sama xol dama koy métti lu billaahi wallaahi talaay mais ñu ne ñoom rek ñun ragaluñu dee te xam naa gënu ñoo ñemee dee man loolu lu ma leer nañu la mais nag si wàllum non violence bi ñoom ñoo ko jiire ñun nag Grand Yoff lu mu ñu lebal dañ la ko fay loolu moom maa la ko wax. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu askanu Sénégal di nuyu kii nga xamante ne nii mooy suñu leader di Alioune Badara Kébé donc di nuyu tamit mouvement bi nga xamante ne nii ñun moom la ñuy liggéeyal muy mouvement li ñu bokk donc di la xamal ni la question bi nga posé
dama ciy sawar a tontu ndax démb au moment des faits ñun ñëpp ñu ngi woon foofu ñu ngi gis action bi yëpp def nañ suñu convoi ànd ak suñu leader bon ñu xam ne que caravane la ñu nekk ci yoon maanaam ay ndaw nekk ay jeunes engagés dem rek pour def sensibilisation waxtaan ak jeunesse bi waxtaan ak askan wi waaye mujjul demee niñ ko bëggee maanaam biñ demee ba dugg fi nga xamante ne nii moom la ñuy wax mooy localité Fass dañoo gis ne que ñi nga xamante ne ni mooy jeunesse su Fass dañoo génn def lu ñaaw loo xamante ne nii maanaam suñu maam yi légué wuñ ñu ko maanaam bàyyi wuñ ko fi rafetlu wuñ ko te ñun am nañ lu ñu métti trop démb ndax boo demee ba dugg ci biir koñ nga gis ay xeer di jóge ci kaw nga gis ay bant gis ñoo xamante ne ni ay jaasi lañ yor te yow li nga ñëwee woon du woon loolu maanaam nekkul loolu moo nekkoon sa yéene nekkul loolu nga bëggoon fekk ci yoon bi bëggoon nga def caravane bu mat ba dellu si fi nga jógee te kenn du gaañu waaye nag luñ gis démb wax dëgg fa yàlla métti nañu torop dañoo dem ba ci yoon bi ñu daal di ñuy kar defal ñu embouteillage ñu daal di gis loo xamante ne ni maanaam amaana sax jarul ñu koy tudd waaye ñaawlu nañ ko ndax ay jaas yi kuñ ko génneel faaw nga daw faaw nga reculer li ñu gën a seetlu nag mooy Ada Fass moom jëm si boppam moom dañ ko gis ci biir Fass ñun gis nañ ko man mii di wax ak yow gis naa ko ndax ay moom bu dee doon na leader nit nan ngay doonee leader tey bu doon Zarko la war na mën a taxaw ci digg nit ñi sax ne xale yi yem leen waaye moom jëmmi ji moom Ada Fass taxaw na gis ay frère am di def li nu mel di def ñaawteef nga taxaw di ree ñu wax nga daw dugg sa biir kër nga waroon mën a arrêté xale yi arrêté woo leen nga bàyyi leen ñu def lu leen neex te affaire bi maanaam mbiru politique la du woon mbiru Grand Yoff ak Fass ñun waa Grand Yoff lañ d'accord nañ waaye dafa dul woon yoon ana lan moo andi lu nu mel lan la ndax tey du ma wax coalition bi waaye tey bu doon ñeneen la ak feneen bu doon waa Guédiawaye ñoo jaar biir Fass duñ leen laal ana lan moo wane ni que ñun Grand Yoff lañ jóge leader bi kan moo wane ni que leader bi Grand Yoff la jóge kan ñun de question boobu la ñuy laaj ba léegi dëgg fa yàlla incha allah rabbi je pense que lii li leen indiloon tey ci Grand Yoff comme ni ñu ko waxee rek di leen ñaanal dimanche incha allah ngeen dem voter ci jàmm ñibbisi ci jàmm ku mën sa morom duma comme nee nañ raw gàddu la. waaw comme raw gàddu la yàlla nañu yàlla may ndam parce que wax dëgg yàlla li ñu sonn nañ trop surtout li ñu sonn démb dëgg non yàlla nañu waaw xam nga man damaa jékki-jékki rek génnee sama bopp université xaw ma sax lu ma fa dugal. affaire bu garaaw nag xam nga man loolu pour man sax étudiant la étudiant yi naan waa mais pare looy ut fii man leen man moo ma jaaxal di xam nga mais yàlla baax la waaw. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.